asalaamaaleykum téléspectateur u Rafah TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen sant leen bu baax ci safo bi ak teewlu bi ba tey ñu ngi seen plateau yi ñu baaxoo ànd ak yéen ngir waajale ko màggal gi tey nag ñu fas yéene waxtaane njëriñu xasida yi ñu war cee seq waxtaan ak ku ñu ràññee di gëstukat ci yoonu Serigne Touba di wuyoo ci turu Moustapha Salihu Sow bala ñuy xuus ci biir waxtaan bi dañu koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci Rafah TV bismillah sëñ Moustapha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare fu nu waaye di mën a toppee ci àdduna waaye nag di jagleel ab nuyoo képp koo xam ne yaa ngi topp télé bii di Rafah TV soxna Mame Bousso noo ngi lay beral ab nuyoo akub siyaare di ko beral Cheikh Mourtada mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen jotaay bi soxna Mame Bousso. macha allah sëñ Moustapha ci nuyoo bi tey nag ñu ngi waxtaane lan mooy xasida lan moo tax Serigne Touba taalif ko Serigne Moustapha boo ñu doon wax lan mooy xasida lan nga ñuy wax. ok jërëjëf soxna Mame Bousso xasida baatub arab la boo xam ne moo ngi jógee ci baat bi ñuy wax alxasdu mooy ak jublu li ñu ci jublu nag xëy na dañoo jubloo leeral ne ki nga xam ne mooy taalif xasida faw day jublu ne daa taalif xasida nga xam ne boo toogoon tey di wax say wax irtijaa la ñu natt ko mu dëppoo xasida taxul mu tudd xasida faw mu am li ñuy tuddee alxasdu mooy intention muy jublu gi faw yow da ngaa jublu ne da ngay taalif ay xasida boo demee ci alxuraan di nga ci fekk loo xam ne day dëppoo ak ay xasida nga xam ne boo ko nattee day mel ne day yor ci wasnu ci awsaani wëy yi waaye nag kenn du ko tuddee wëy ndax lan alxuraan du wëy wesar la boo ñëwee ci wax yenent bi da nga ci fekk wax yoo xam ne day dëppoo ak wëy waaye nag du wëy ndax lan wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu yàlla nee na yenent bi du wëykat jàngalu ma ko wëy moo tax yëfari màkke yi bi ñu gisee waxi alxuraan ji mu jéggi dayoo ci rafet jéggi dayoo ci taaru te lu ñu xamoon ci wax ju gën a taaru gën a rafet wëy rek lay doon du ko weesu ñu daal di ne loolu wëy la yàlla tontul yonent bi ne ko ne leen lii ngeen di tuddee wëy du wëy ñu ne mbindee fa ko koy xamal mun yàlla ne leen ki ngeen naan moo ko koy xamal de jàngut arab te moom arab yu set lay wax arab yi ngeen làkk lay wax bu ngeen mënee jàkkaarloo ak moom ci arab jàkkaarloo leen ak moom alxuraan ji may wax bu fekkee ne mën ngeen ci indi benn aaya na ngeen ko def bu ngeen ci mën a indee benn saar na ngeen ko def yéefar yi lot kon li ñu mën a déggee ci loolu mooy xasida moom mu ngi jógee ci baatub xasdu mooy faw mu ànd ak jublu bu fekkee ci xamle yi ñu ko xamle nag bokk na ci xamle yi gën a siiw te gën a matale am na xamle buy wax ne at taabirul maddi wal fanni lil fikri al insani bi lugatin atifiyatin zati iqa maanaam dafa composé ay baat yu bëri at taabir mooy loo xam ne nit ki dafa nekk ci biiram mu di ko génnee di ko wax nag am na ñaari anam am na wax goo xam ne da ngay bind bàyyi fi ndax tey ji bu ma bëggoon a wax ak yow bind message yónnee la waxuma ak yow waaye wax naa ak yow loolu wax la mu ne at taabirul fanni wax la goo xam ne gu ànd ak aar la bu aaree lay doon ndax ki toog ñii di wax mu ngi wax waaye ki nga xam ne daa bind xasida di wax bokkut ak ki bind ab message rek ne la maa ngi ñëw sa kër bokkut ak ki bind message ab poème bu leer jox la moo tax mu ne at taabirul fanni wal maddi yu maanaam loo xam ne lu ñuy jëmmal la du nekk masali waaye maddi lay doon nekkul lu muy bàyyi ci boppam boo amoon sa xasida bàyyi ko ci sa bopp génnewoo ko tuddagut xasida faaw nga jëmmal ko muy madda muy matérialiser ko benn nga wax ko irtijaala ñu dégg ko ndax boobu jugee na ci lu ñu mënta làmb di ko daj dugg ci loo xam ne dañ koy làmb di ko daj xëy na ci xasatu same maanaam dañ koy dégg wal fan nii lil fikril insaani faaw mu nekk tamit xalaatu doomu aadama lay doon nga xam ne yaa koy kereel sa bopp bi lugatin atifiyatin day nekk ci langage boo xam ne buy yëngal xolub ki koy dégg la zaati iqaa'in boo xam ne day ànd ak rythme boo xam ne buñ ko boole ci misaalu jamono tey buñ ko boole woon ak itama tey di ko tëgg day ànd ak rythme boo xam ne rythme bu neex lay doon yooyu nag buñ xoolee xasida yi sëñ Tuubaa yi dañuy gis ne lépp da koo matal muy at taabirul fanni lu ñuy bind lay doon sëñ Tuubaa xasida yi daana wëy waaye daawu ko irtijaal daawu taxaw di tare ay xasida da ko daan bind kon loolu ñëw na taabirul kitaab yi alfanni mooy day nekk aar ku jàng muqaddimatul xidma ku jàng muqaddimatul am daax bokk ñëw gis ni sëñ Tuubaa di defee wa innaka la ala xuluqin azimin nga xam ne wasiqtu bi rabbil arshi zil judi wal afwi ma al mustafa wallahu li muxlidun safi xarfu waaw yi lay jël mooy na ci digg bi mooy na ci fin bi loolu aare mënu koo weesu kon sëñ Tuubaa remplir na condition boobu muy wal fanni
lil fikril insaan yi mooy day nekk loo xam ne ci nit ki lay jugee di génn loolu différence li ñu tuddee nazmu ak shi'ru day posé wu foofu ndax ñu bëree bëri du ñu ràññee diggante nazmu ak shi'ru nazmu mooy li nga xam ne da nga ko fee fekkoon muy ay wax xam-xamum naxwu sëñ bi da ko fee fekkoon waaye dafa ñëw daal di jël xam-xamum naxwu boobu muy mulhatul i'rab daal di koy wëy bi mu ko wëyee tuddee ko nan tuddee ko saadatu tullaabi loolu sëñ bi nazmu la waaye du shi'ru shi'ru mooy yow ci sa jëmmi bopp yaay am sa waxi bopp génne ko waaye bi sëñ bi bëggee def shi'ru dafa jël jaalibatul maraaxi bi loolu shi'ru la waaye bi mu yi nga xam ne dafa wëy xam-xam yu fi amoon loolu nazmu la da ngay gis sëñ Abdourahmane Mbàkkeem daal sëñ Abdou Khoudous yàlla na ko fi yàggal mu taalif ab taalif tuddee ko nazmu suwari tanzil ala hasabi tartil nga xam ne dafa jël saari alxuraan yi wëy ko xam nga sëñ Abdourahmane du moo créé saar yi waaye dafa fekkoon mu tàqali ko mu boole ko wëy ko ci ni mu toftaloo ci wàcc gi ci kaw alxuraan sëñ Tuubaa day remplir condition boobu muy at-ta'birul maddi wal fanni lil fikril insani waaye bi luxatin aatifiya nag moo jafe muy waxee ko ci langage boo xam ne ku ko dégg mu yëngal sab xol sëñ Tuubaa weesu na di wax ne sama xasida day yëngal xolub ki koy jàng daa romb nit ñi ñun ñi simple yi jàll ba ca malaaka yi jàll ba ca yonent ya ana lu mu wax hajat qasaidi qulubal hamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala nee na sama xasida yi malaaka ya yenu arasuk suñu borom ga seen mission la muy 10 bu may bind sama xasida yi dañuy aalu ba fàtte la leen yàlla dénk di sabbal di tudd yàlla ngir sama xasida yi neex gu muy neex ci seen xol ñu weesu loolu mu daal di ne yonent yi nga xam ne ñoom la yàlla yebal xam nga yonent ku yàllay jàngal di la jox mission kooku dara warta rëy ci say bët gennuk leer wala gennuk wax mënta rëy ci sa bët ndax am nañu yàllay wax ak ñoom jibril di wax ak ñoom waaye sëñ Tuubaa nee na yonent kenn mënu ko wax ju ko saf ba mu des man hajat qasaidi qulubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya sama xasida yi bu ma koy jàng yonent yi da leen di dugg ba seeni xol yi day yëngu ñu am ca xaal malaaka yi topp ca di amee xaal ci samay xasida dem bay wax ne xarasuk suñu borom ja su may bind day jaayo ngir neexaayoog sama xasida yëggum koy yëg isa katabtu ihtaza arshul maliki wahtaza bi tasbihi kullu maliki isa katabtu ihtaza arshul baaqi wa sabahat malaiku tibaaqi kon soxna maam bu sa cib tënk xasida condition yooyu ñu ko xamlee bu ci nekk borom Tuubaa daf ko remplir ba jéggi sarte buñ doon laaj 100% borom Tuubaa 1000% la am ci taarif bi nga xamee ne moom la ñu borom xam-xam yi taarifee li nga xam ne moo di xasida. macha allah sëñ Moustapha xamal nga ñu lan mooy xasida dañuy daal di jàll rek ci beneen laaj bi muy njariñu xasida yi ndax xasida yi ay njariñ kese la lamboo boo ci laal rek yaakaar naa loo ci bëgg ci njariñ di nga ci am lu kawe sa njortu lan mooy njariñu xasida yi. waaw jërëjëf soxna Mame Bousso njariñu xasida yi mën nañoo wax ne rek bokk na ci lu baree bari la mënee fu koo jeexal ci benn bis waaye bokk na ci njariñu xasida yi sëñ Tuubaa dafa wax ne dafa taalif xasida yi zikrun wa madhun wa salah dafa wax ne sama xasida yi tudd yàlla la yàlla dafa digal jaam bi ne ko déema tudd te bu ma fàtte mukk ci àdduna jaam bi booy jàng xasida yaa ngi tudd yàlla ndax xasida yi foo wëlbati ko Allahu ngi ci Muhammadoo ngi ci yaa ngi julli ci yonent bi fu mu tuddee yàlla da koy tagg kañ ko jaam bi daa war a tagg yàlla di ko kañ sëñ Tuubaa bindal la xasida yi yow wëri woo ay lawraat yow toogoo guddi di wird ba fajar jot da ngay tiim xasida gi di ko jàng bi nga tëjee xasida gi mën ngaa waat ci yàlla ne julli nga ci yonent bi mën nga waat ci yàlla ne tudd nga yàlla mën nga waat ci yàlla ne kañ nga yàlla mën nga waat ci yàlla ne sant nga yàlla te yooyu bu ci jaam doon def day beru fee def ko waaye boo jàngee genn xasida mën ngaa waat ci yàlla ne defandoo ko yëpp nga xam ne day rabbane dàmmeendoo ko saa boo jàngee genn xasida mën ngaa assuré ne yooyu yëpp defandoo nga ko ci benn moment bi loolu bokk na ci njëriñu xasida yi ñaareel bi nga xam ne bokk na ci njëriñu xasida yi sëñ Tuubaa dafa xam ne jaam ñi seenug defaru ci set ak sell lañ koy defee ndax jaam lu mu yàqule seytaane ko yàqal wala bakkanam wala àdduna li sëñ Moussa Ka naan seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon ya Bamba jihaad ak ñoom jihaadun nafsi boobee sëriñ saa ngi ko naan fil habsi xaataltu fil bahri la wax seytaane kab kabahu xayril wara awtaane daal ne noobul bu engagé ba xeex ca guerre ba nuróowul ak siwil keroog payor ba kon ñeenti noonu yooyu ku yàqule ci àdduna noo la yàqal sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi boo koy jàng da ngay tësay noon yi seytaane sëñ Tuubaa nee na waxuma laa nga di ko jàng muy génn ci yow waaye bu ma yëkkatee sama xalima di bind xasida gi seytaane danaan wëqe di daw loo xam ne bañ koy bind seytaane da doon daw bañ koy jàng kon xanaa seytaane war naa dee kon xasida yi day setal nit ki ci bàkkaar setal ko teg nit ki saa boo setee ci bàkkaar jege nga sa borom bi ci tege mooy xasida gi da lay maraleeg sa borom àggale la ca moom sëñ Tuubaa wax ne tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama aghna sama xalima yi day àggale nit ki ca boromam bokk na ci njëriñu xasida yi sëñ Tuubaa lu mu ñaan boromam def na ko nee na maddali al xusna wa maddali zayad man li yaqulu haka xablu maddiyat
lu ngeen gis ma naan yàlla yow yàlla may ma nangam jàppal ne yàlla may na ma ko ba noppi doog ma wax ne ma Ahmadu ñaan ko nee na yàlla dana ko Ahmadu lu tax doo bëreel di ma ñaan mu ne ko sa am gi daa jiitu sa indi gi maanaam yàlla balaa ma naan la indi nga ne ma am moo naan ma am ba noppi ne ma ñaanal ma doog a ñaan ñu ne ko lu tax mu ne ñaan gi ma koy ñaan nee na daa neex fi moom moo tax mu bëgg ma di ko ñaan kon sëñ Tuubaa bu ne yàlla suñu borom wa bi kitaabatiya ci sama xaside yow yàlla rabbi yow sama borom rabbi na nga yar kulla mutaali'in képp ku koy jàng li wajhi rabbi ngir sa jëmm yow yàlla defal na ko képp kuy jàng xaside yi da ngay amub tarbiya am yar te yàlla la yar sëñ Tuubaa nag nee na tarbiyatul hayyil lazi laysa yamut laysat ka tarbiyati hayyin xad yamut nee na yàlla kum yar boo ko ku doomu aadama yar xam nga tey ji ku sëñ Tuubaa yar bu foo dem doo yem ak ku keneen yar yàlla mi nga xam ne moo yar sëñ Tuubaa yar yonent bi nag kon kooku kum yar sëñ Tuubaa nee na foo dem doo yem ak ku mbindeef yar loolu cib tënk soxna Mame Bousso bokk na ci yi nga xamee ne mën nañ koo jàpp ci njariñu xaside yi nga xam ne njariñ yu bari la waaye li ca gën a am solo nag mooy setal ab jaam te jaam bi saa boo setee mën a àgg ci pays sunu borom yi jaam bi saa boo setee ci bàkkaar mën a gis lu leer sa digganteeg sa borom saa boo setee ci bàkkaar dara doxatul sa digganteeg sa borom saa boo setee ci bàkkaar say ñaan day nangu du yàgg dara nit ñi rang sa kër loo wax mu am loo ñaan mu am nit ñi jàpp ne sa baatin la te fekk sa set sa digganteeg sa borom bu ñu demoon set ne yow lii nga am dañ koy am loolu nag xasida yi sëñ Tuubaa da koy def te mooy li gën a gànjaru soxna Mame Bousso. macha allah sëñ Moustapha ci njariñul xasida yi mu ci dikkal ndax xasida yi léppam njariñ la fi ñuy daaneele sunu kàddu ndax liñ cërale ci waxtu moo bëriwut lan moo tax Serigne Touba taalif xasida yi sëñ Moustapha. jërëjëf soxna Mame Bousso li tax Serigne bi taalif xasida yi moom mën nañoo dellu ci ay waxi boppam ndax Serigne bi léppam da koo wax léppam da koo bind. dafa am bayit boo xam ne boo ci demee Serigne baa ngi naan yaquudu nii li kasratil qasaidi kawnaka indi muksiral fawaidi daa mel ne yonent bi dana ko Ahmadu lu tax sa taalif yi bu jeex nga teg ci beneen mu ne ko lu tax yow it sa njariñ yi bu jeex nga teg ci beneen sa njariñ yee bari sama xasida yi bari fekk sa njariñ yu arrêté wu sama xasida yi du arrêté loolu bokk na ci benn ci yi nga xam ne tax na Serigne bi taalif xasida yi ñaareel ba da wax ne tawaalifu saadaati ujaddidu naasihan li wajhi allazi ala midaadi wa marxami nee na sama sang si ma fi jiitu woon taalif yi nu fi taalifoon bàyyi ko fi mu tasaaroo kenn mënatu cee jëriñu téere yi daa bari te jamono daa xat léegi nit ñi dañoo tayal mënatuñoo dem tiim téere yi di jàng ndax Instagram baa ngi leen di xaar ST yaa ngi leen di xaar Facebook baa ngi leen di xaar yi leen di xaar daa bari nit ñi amatuñ jot sëñ Tuubaa ne loolu laa tax ma xam jamono daa manqué temps léegi ma jël ko tënk ko ci ay taalif dañ koy jàng xam la nekkoon ca téere yële sëñ Tuubaa wax ne képp ku yàlla dul woo naan la diw baasin mimara boo ñëwee sëñ Tuubaa ma ne la baasin mimara nee na képp koo xam ne doo yonent yàlla jàngalu la boo ñëwee ci man sëñ Tuubaa boo jàngee sama xasida dinaa la ci jàngal man sëñ Tuubaa bokk na ci taalif yi bokk na ci li nga xamee ne sabab na mu taalif xasida yi li nga xam ne dafa war umat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy kaaraange goo xam ne dafa war ci seen biir boo demee ci xasida ak wakaana xaqan da ngay fekk sëñ Tuubaa di ñaanal xeetu yonente bi boo demee ci xasida ak rabbi bi maa yashrahu da ngay fekk sëñ Tuubaa di ñaanal xasida yi xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jadduhum badaa kon sëñ bi day taalif xasida yi ndeke ngir protéger xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag objectif bi gën a mag mooy sëñ bi day taalif xasida yi ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ fàtte ne keroog ba muy jaayanteeg boromam dafa jël engagement yëkkati kàddoom daal di wax ne bis ni ki tey man sëñ Tuubaa ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa uahidullaha ala axzil kitab wa xidmatin lil Mustafa babi sawab ahaq jumlatil wara bi xidmati bin nazmi wa nasri rasuli rahmati daa di wax ne bayaahul qalbu ma al aqlaami ka misli bayatil malal alaami daa di wax ne man sëñ Tuubaa maa ngi yëkkati sama kàddu ne jaayante naag yàlla jaayante naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ci loo jaayante mu ne ba may faatu alxuraan moom maa ngi moo may ànd du ma tàqalikoo teeg moom sama xalimay du jóg mukk du fendeete ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon objectif bi gën a mag ci bind xasida yi mooy sëriñ bi dafa jaayante ne day tagg yonent bi daal ne xilaami alayha daynu iqdaami mursalin sama xalima yi daa amee borub tagg yonent bi te feek faatuuma bor boobu du jeex moo tax sëriñ bi kon xalimaam mësta fendi soxna Mame Bousso dundam gépp sëñ Tuubaa daf ko passé ci bind ay xasida ba bis bi fi sëñ Tuubaa jugee sëñ bi bind na xasida doog fay jugee goo xam ne mooy xaatimatu munaajaati bil xatti hazal xattu kon ci ab tënk objectif bi gën a mag ci sëriñ bi ci di taalif xasida yi mooy liggéeyal yonent bi waaye mooy kañ suñu borom waaye mooy jariñ xeetu umat Seydina Muhammad waaye nag bàyyil fi taalibe yi liggéey bu sell boo xam ne day dog jéngi saytaane jog jéngi bànneex
doxale li dagg lépp lu dox si diggante jaam bi ak boromam àggale ko ci sunu borom soxna Mame Bousso. incha allah jaajëfal nañ la bu baax ci xasida ak Serigne Touba gi nga ñu dikkaloon ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne seq nga ko ak ñun xam naa li ñu cërale woon ci waxtu nag moo jeex moo tax waaye ko jaajëfal nañ la bu baax di rafetlu wuy si bi nga wuy si woote bi dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggoo bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi. kay jërëjëf soxna Mame Bousso maa ngi leen di santaat bu baax te di leen gërëm di rafetlu bu baax a baax seenub taxawaay ci yoon wi waaye seenub taxawaay ci yaatal lislaam di leen ñaanal sunu borom fépp fu waay àgg ci liggéeyu sëñ bi ñooña fañ toll nañ fa toll waaye yàlla na leen sama borom sëq sànni leen génne ca kaw. maa ngi siyaare sama ñaari wóllëre ku ñu wax Seydina Omar Diouf maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare di sama wóllëre di sama rakk di sama xarit di siyaare sama rakk ji ñuy wax soxna Kiné Amar di sama rakk ju ma bëgg lool te fonk ma lool maa ngi koy siyaare te di ko ñaanal sunu borom barkeel ko barkeelu ab sëyam. maa ngi jéggalwaat bu baax a baax ci kaddu yi lu ñu ci dégg ci lu jub ñoo ngi koy sante sëñ bi lu ñu ci dégg ci lu dëng ñu suuf nu ko xam ne ñun danoo lottu te ay doomu aadama la du nuy malaaka wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sëñ Moustapha jaajëfal nañ la bu baax ci ànd gi nga àndoon ak ñun seqoon waxtaan ak ñun ci njëriñul xasida yi ñoo ngi leen di jox dig daje sunu beneen plateau jërë ngeen jëf. Ya Rabbana ya